su ma leen waxee un café avec seen xel war na mën a dem ci TFM Diggi Books wala Lisa waaye seen xel warul dem ci kii di Cheikh Yérim Seck Cheikh Yérim Seck nag moo nekkoon producteuru série bi néew na ñu ko xam ci wàllum production waaye Cheikh Yérim Seck dafa nekk benn journaliste auteur analyste politique ñu bëri ràññee ko ci plateau télé yi ci ay révélation yu bëri yu mu faral di génne ci wàllum politique ak les nombreux scandales yuy tudd turam ba am na ci sax boo xamante ne jàpp nañ ko peut-être que ci kaso waaye terewul ba léegi ñu ngi koy continuer di ko invité ci plateau télé yi mais malheureusement pour moom ci analyse yu muy def bëri na luñ koy vaar surtout su fekkee ne day wax ci Ousmane Sonko ba ci di Diomaye Faye moom nag weddi na loolu. parce que xam nga ni ñuy def ñoom. gis nga buñ lay vaar xam nga buñ ne man lañ la may vaare. mosoo gis Pastef ñu vaar ma lu ëpp 10 secondes ci vaar bi c'est-à-dire dañuy dagg benn phrase. daggaat beneen phrase collé ko. duñ ñu jël mukk même affaire bi ñuy wax ci affaire ay kenn du gagné premier tour vaar yi ñu def yëpp. duñu jël sa raisonnement de. dañuy dagg fii dagg fii. parce que xam na ni buñ jëlee sa raisonnement taf ko sa raisonnement day cohérent donc ñoo ko tey. pour xam loolu ndax wér na am di nañ dem vaar xool loolu. pour man destin Pastef nii la. y a deux options soit ñoom ñu gagné combat bi ba Ousmane Sonko nekk candidat man li ma gëm. à partir de information yi ma am ñaari hypothèse rek mën a am soit Pastef gagné combat bi ba Ousmane Sonko nekk candidat wala Pastef perte combat bi après Pastef tas. c'est aussi simple que ça. mënuñu am plan B. non parce que xam nga lu tax. amuñu kenn ku mën a fédérer Pastef amul. ah bon. non man gisuma ko te parce que li may wax dama ko xam. ah bon. tey bu Ousmane Sonko nii. Birame Souleye kii nu mu tëddi. Bassirou Diomaye Faye la. te ñi informé ñëpp xam nañ ni mooy choix am. mais Birame Souleye Diop du ko nangu. non. te yemul rek ci vidéo bi nii am na yeneen vidéo yoo xamante ne vaali leer nañ la Cheikh Yérim Seck am benn compilation bu ndaw boo xamante ne da ngeen di mën a juger seen bopp. élection présidentielle yi nga xam ne ci la ñu génn. waaw taxawuloo woon nga wax ni kenn mënu ko gagner dès le premier tour. mosuma wax loolu. su Sonko bokkoon Ousmane Sonko su bokkoon moom dafay gagner au premier tour sans se fatiguer mais candidat bu mu mën a def dafa am ay perte ki koy représenter du def le trop plein de ses voix du ko def. day am taux de déperdition. du ko def de sorte que bu fekkee gagné au premier tour day mën a nekk candidat Pastef mën na ko nekk comme candidat Benno Bokk Yaakaar mën na ko nekk avec une courte tête est-ce que xam nga baax li ma la bëgg wax maanaam ça va se jouer ci ay marge yu ndaw mais victoire écrasante au premier tour amul ci benn scénario amul benn sondage Sénégal configuration politique fii bu Pastef am plus de 35% amul tànn ñi. L'affaire Ousmane Sonko il faut la régler selon la loi et quand on applique la loi même s'il faut même s'il faut bi la ñu fàtte. même s'il faut tuer 90%. non waxul bi s'il faut de dañ ni man maa ni qu'on tue 80. non waaw loolu la ñu dugalul ci seen communiqué li nga wax ni c'est grave. non Yérim. moom laa wax dama koy affaire Ousmane Sonko il faut le régler selon la loi. boo koy appliquer la loi ñuy rey Sénégalais 90% des Sénégalais nan leen rey 10% yi continuer dund. c'est grave ça. man loolu laa gëm. man loolu laa gëm. c'est génocidaire. li ma gëm Omar li ma gëm mooy gis na la loi. na les 92 Sénégalais yi pour 10 parce que la loi. Pourra l'excès de l'ex. comme ni ngeen ko gisee Cheikh Yérim Seck vaari yemul ci benn yemul ci ñaar yemul ci ñett y en a des dizaines et des dizaines ba dafay dem sax da ngay douter ndax waa ji il est de bonne foi am des textes yi da ngay gis ne ci ay analyses am il est complètement dépassé par la situation réelle loolu lu koy mën a expliquer bëri na mooy que mauvaise foi bu muy demee ci biir. parce que en tant que journaliste sooy def analyse il faut nga am benn objectivité loo xamante ne yow danay mën a def la part des choses nga mën a xam li nekk ci biir réellement pour que soo waxee nit ñi mën laa naw ci li nga wax mais su fekkee na nga wax te nga féetee boor nit ñi dañuy comprendre seen bopp te dañ lay xeeb te moom nag de plus en plus nit ñoo ngi koy xeeb te moom yàlla dafa am loo xam te ne da koo may mooy su waxee ñëpp dañ koy déglu te loolu moom nekkul lu yomb espérons que dina changer façon bu muy doxalee parce que c'est un homme pétri de talent waaye également moo tax de moins en moins ñi ñoo ngi koy déglu dem na sax ba nit ñi des fois dañ koy tooñ. plainte bi mu amee. parce que lii mënuma koon wax tant que jugement bi amul. plainte bi mu amee tribunal bi dafa def réquisition xam nga tribunal am na droit boobu demander parce que Sonko dañ ko xaar indiwul preuve. tribunal am na droit demander IGF ak IGE directement ndax rapport bi am na.
Finalement, le tribunal a fait des réquisitions. bind IGF laaj ba xam rapport bi am na. bind IGE laaj ba xam rapport bi am na. bind Cour des comptes xool ba xam rapport bi am na. bind OFNAC maanaam structure yi def rapport yi yëpp tribunal daf leen bind. ñoom ñëpp ils ont répondu que rapport amul. La démission du gouvernement de Mame Mbaye Niang a surpris tout le monde, sauf Yerim Post. Votre bloc préféré a eu vent depuis plusieurs semaines du froid qui s'était installé entre le président de la République, Macky Sall, et son désormais ex-ministre du Tourisme, Mame Mbaye Niang. Un incident insolite et public a eu lieu entre les deux hommes. De mémoire de ses participants, pareille scène n'a eu lieu qu'une seule fois en Conseil des ministres sous le magistère de Macky Sall. Celui-ci, muni d'un dossier, l'a ouvert, a pris pièce par pièce pour interroger Mame Mbaye Niang autour du scandale Prodac. Comme dans un interrogatoire d'enquête pénale, le chef de l'État l'a questionné sur des points précis relatifs à des malversations. Chaque fois que Mame Mbaye Niang répondait, il le rectifiait, lui opposait des chiffres, des dates, des faits précis. Pendant au moins une demi-heure, Macky Sall a acculé son interlocuteur, décelé des contradictions dans ses réponses, relevé les erreurs, mis en exergue les actes. dafa am Cheikh Bara Ndiaye nu mu waxoon ci Cheikh Yérim Seck nañ dem déglu lool. Yérim moom ko yebu yërëm ko rek. Yérim moom day mujj ñu yërëm ko. parce que Yérim dafa am benn problème bu ndaw ak sénégalais yi te xamu ko. te yaakaar naa sax su ma seetaanoon xam ko moom dina ko sensé daal. mooy moom dafa gëm ne boo demee France après nga ñëw sol costume bu bees takki weer pare na nga pour sénégalais yi koo nañ koo goo xam ne loo bëgg a dugal ci seen bopp bi mën nga ko cee dugal mais loo ci bëgg a génnee mën nga ko cee génne moom loolu la jàpp quoi sénégalais yi nand nañ bu yàgg te moom yëgul ne nand nañ xam nga parce que man gis naa Yérim ci Pape Ngagne Ndiaye mu toog di wax mais da ngay xam ne Yérim amul jàppewul sénégalais yi ay nawle te da leen a yeb dem ba naan ñu suñ démocratie bii amul njëriñ. moo ngi noonu nag affaire bi ngi nii ñu leen la seen xalaat à travers les commentaires da ngeen gisee situation Cheikh Yérim Seck ñu mel ni ñaan ngeen abonné wu ngeen partager vidéo fekkee ne apprécier ngeen sur ce dañu waate ba beneen sur 2K Dakar.